Mon frère, tey dama lay poser benn question. Lan mooy sa rêve? Lan nga bëgg a doon ëllëg? Peut-être sa rêve ci yow rek la yem. Peut-être aussi mën na yaatu ba daj àdduna wërngal këpp. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners. Pourtant rêve boobu nga am dans le passé am na ay nit ñu ko amoon. Rêve boobu tàbbal na leen kaso. Rêve boobu xañoon na leen seen ay liberté. Rêve boobu dunduloon na leen ay souffrance yu extraordinaire. lépp dama ko jàppee nattu ay yonent sax nattu nañ leen ci lu mel nii moo tax yàlla bi mu naan ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fa la yaclamanna allahu alladina sadaqu wa la yaclamanna alkaadibin. Tabaski 2023 Ousmane Sonko dañ ko barricadé woon xañ ko liberté moom et sa famille. Aujourd'hui, Tabaski 2024, il est le premier ministre du Sénégal. Est-ce que xam nga loolu lu muy tekki? li ñuy xaar ci yéen fi mu toll nii mooy cette formidable force qui est en vous, vous la jeunesse du Sénégal. Toute l'Afrique vous envie. Pourtant combat boobu moom nekkul la première personne bi ko porté. bu ñu demee ci réewu Congo dañ fay fekk Patrice Lumumba. Même Patrice Lumumba aussi était premier ministre du Congo indépendant. Patrice Lumumba nekkoon défenseur, un ardent défenseur de l'indépendance et de la souveraineté de son pays. bu ñu demee ci réewu Guinée-Bissau et Cap-Vert aussi dañ fay fekk amiral Cabral, un lion, un leader mu nekkoon xeexkat. Mais aussi kenn du fàtte benn yoon Thomas Sankara, le Che Guevara africain lañ ko doon woowee mu nekkoon aussi xeexkat ci wàllum indépendance. dafa bindoon xas jullit ñi ne jullit ñi réewu Afrique yi nga xam ne ñoo gën a bëri jullit ñooy njëkk a bëgg a dog seen diggante ak France, ñooy njëkk a wootewu indépendance parce que islam ci boppam moo bindoo noonu. Islam dafa méngoog communisme, dafa méngoog esclavage, dafa méngoog lu bëree bëri. moom Baye Niass moo jël xalimaam bind ko tontu goo xam ne wax dëgg yàlla ba tey ji dañ ko waroon di jàngale suñu école yi. bu ñu demee ci réewu Mozambique dañ fay fekk Eduardo Mondlane mu nekkoon fondateur du Front de libération du Mozambique. moom aussi mu nekkoon bañkat ngir libérer askanam. boo demee ci réewu Maroc danga fay fekk Mehdi Ben Barka mu nekkoon leader, nekkoon l'opposant marocain boo xamante ne dafa doon xeex bokk ci anticolonialiste yi ngir dàq tubaab bi ci réewam. boo demee en Afrique du Sud danga fay fekk Steve Biko mu nekkoon militant anti-apartheid et fondateur du mouvement de la conscience noire. moom itamit mu nekkoon gaynde. Chris Hani, Afrique du Sud ba tey mu nekkoon leader du parti communiste sud-africain et membre de l'ANC. en même temps aussi mu nekkoon résistant. Mon frère, je t'ai posé une question. Est-ce que yaa ngi rêve wala sax est-ce que yaa ngi rêvé? Pourtant ñi ma la fi tuddal ñëpp benn rêve seulement lañ amoon, moo di libérer seen peuple. Le Sénégal aussi am na ko. gis nañ ku ci mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Cheikh Anta Diop,
kenn du fàtte aussi en 1962 le président du conseil Mamadou Dia. Et pour finir aussi kenn mënta fàtte benn yoon Omar Blondin Diop. I have a dream. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, I have a dream. the sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream. I have a dream. Man dey def naa ab gént. mu nekk ay kàddu yoo xamante ne Martin Luther King moo ko yëkkati woon. mu nekkoon ak combattant boo xam ne daf doon xeex apartheid ci réewum bi nga xamante ne moo di les États-Unis d'Amérique. Aujourd'hui, nous au Sénégal, on a aussi un leader qui se nomme Ousmane Sonko, koo xam ne yàq nañu deram pour le Sénégal, koo xam ne tuumaal nañ ko pour le Sénégal, koo xam ne xañ nañ ko libertéem pour le Sénégal, koo xam ne fitnaal nañ ko pour le Sénégal, koo xam ne xawwi nañu suturaam pour le Sénégal, koo xam ne jàpp nañ ko néewal ko doole ne ko ràpp ci kaso bi pour le Sénégal. Aujourd'hui mën nañu wax ne lépp jeex na. Mon frère, je te pose encore la question. Est-ce que am nga rêve? Lan mooy sa rêve? Je te dis seulement une chose. bu fekkee ne Ousmane Sonko moo ko def yow jàppal aussi que ne dinga ko def. bu fekkee Ousmane Sonko moo ci génn tey yow aussi jàppal ne dinga ci génn aussi. bu fekkee Ousmane Sonko avec li mu dund yépp moo am victoire tey yow aussi jàppal ne day metti day yàgg day tàng mais ndam li yàgg ci sa loxo lay mujjee. man duma ku ma xam-xam ni man duma jooytu man duma daw di seeti ay kilifa naan leen wax leen ci wala jàpp leen ci man dama gëm yàlla lu am ma dékku ko noonu la ma yàlla bindee. may wax sénégalais yi nag ni ñun dañoo jël engagement parce que dañoo bëgg réew mi dañoo jàpp ni li ñuy dugal àjjana ëllëg coono gi ñu doon daj ngir suñu réew la. Mon frère, laisse-moi te dire que ne sa rêve nu mënti tollu du mësa neen ci àdduna. Le 28 août ci atum 1963 ci benn marche bu ñu amaloon ci Washington mu nekk marche boo xam ne dañ ko jagle doon liberté maanaam nit ku ñuul moom boppam ci réew mi di États-Unis d'Amérique. ci boobu noonu ndaje Martin Luther King dafa yëkkati woon benn discours mu waxoon ni yéen samay naataangoo yéen samay xarit ginnaaw coono ak bépp jafe-jafe boo xam ne daj nañ ko ci jamono ji dama gént benn gént mu nekk gént boo xamante ne bu xóot la mu nekk benn gént bu ma tibbee ci xolu bépp américain dama gént benn gént ci gént bi dama gis ne benn bés askan bi ma bokk jóg taxaw wane xar kanam bi nga xamante ne moom lañ ko mooñee askan boobu noonu jóg taxaw ñoom ñépp ñu booloo di yëkkati benn kàddu muy ñun doomu aadama yi suñ borom daf ñoo sàkk ñu yem amul kii moo ëpp kee amul kii moo mën kee wala ki ci des mu sut moroomam. yéen samay mbokk
dama gént ci doj yu xonq yi nekk ci Géorgie, doomu jaam yi ak doomu borom daraja yi fekk baax ci États-Unis d'Amérique toog ci benn taabal di waxtaan nekk ay mbokk. Yéen samay mbokk, bàyyi leen ma wax leen li ma gis ci gént ga, muy bu ñu demee ci état bii di wuyoo ci turu Mississippi, mu nekk benn état boo xamante ni ab boddeekuwante ci wàllum xeet, fitna gu tar te teguñ ko lenn ci lu dul ak ndëngte soppeeku nekk benn makkaan boo xamante ne foofa lañuy sàkko jee liberté ak justice. duma leen ko nëbb ba tey itamit ci sama gént googu dama gis ñeenti bant yi ma suñ borom jox ñu dundandoo ci même askan. waaye ba tey ci gént googu gis naa ne sama doom yooyu, sama soppe xol yooyu, bu ñu leen di àtte ëllëg duñ leen àtte ji mukk ci seen couleuru yaram, waaye dañ leen di àtte ci seeni jikko ak seeni caractère. waaye nag mon frère ou bien ma sœur, dama lay fàttali ne amul benn bés bu jant xëy fenk te ngoon du so, waaye amul benn guddi gu lëndëm kiriis ba du bët dina mësa xëy set ji. bu ñu arrière seulement 1 an ci ginnaaw, tey kiy joxe képp ku am liberté ci réewum Sénégal moom lañu xañoon libertéem. Continuez de rêver. Je sais que ne am nga rêve, mais continuez encore une fois di rêver. te booy rêver bul di rêver lu tuuti, bul di rêver lu xeebu, mais del rêver lu am solo, del rêver loo xam ni koo taxaw wax ko mu ne la c'est impossible. Des fois dama koy dégg ñu naan c'est l'homme qui a peur, mais sinon y a rien. Je pense que ne ci histoire Ousmane Sonko kenn ku nekk ci ñun am na lu mu ci wara ak lu mu ci mën a jànge. muy dans la vie suñ borom dafay teg ay barrières ci sa kanam, pas pour sonal la déedéet, mais pour préparer la ngir yan bu war a ñëw tegu ci sa bopp ëllëg. tey fu waa Congo taxaw yuuxu Patrice Lumumba, ñun waa Sénégal ñu taxaw yuuxu Ousmane Sonko. tey fépp fu waa Cap-Vert wala sax Guinée-Bissau taxaw yuuxu amiral Cabral, ñun ñu taxaw yuuxu Ousmane Sonko. tey fépp fu waa Burkina Faso taxaw yuuxu Thomas Sankara, le Che Guevara africain, ñun ñu taxaw yuuxu Ousmane Sonko. tey fépp fu waa Mozambique taxaw yuuxu Eduardo Mondlane, ñun ñu taxaw yuuxu Ousmane Sonko. tey fépp fu waa Maroc taxaw yuuxu Mehdi Ben Barka, ñun ñu taxaw yuuxu Ousmane Sonko. Je te demande seulement une simple chose, muy bu fekkee ne une fois bëgg nga ko remercier, bu fekkee ne une fois bëgg nga jàkkaarloo ak moom Ousmane Sonko wax ko cofeel bi nga am ci moom, seulement faire une chose, muy bindal dans les commentaires merci Ousmane Sonko. Je le dis encore une fois, merci Ousmane Sonko. bind bi nga koy bind ak liir bi mu koy liir
dina yokk ci moom, dina dolli ci moom, dina sotti ci moom aussi pour mu comprendre que ni yow bàyyi woo ko woon démb, tey bàyyi woo ko, te ëllëg aussi doo ko mës a bàyyi mu wéet. li ñuy xaar ci yéen fi mu toll nii mooy cette formidable force qui est en vous, vous la jeunesse du Sénégal. Toute l'Afrique vous envie. ay héros ngeen yéen jeunesse du Sénégal.